2009 mais lan la jàng ba tax na nga ne nanguloo ko ma ne la du économiste PAMECAS la ne woon nekk fa caissier. lan moo ko fa yóbbu. non loolu boo demee formation 3 mois man ko def. nañu maintenir pression bi ñu imposer leen ñu convoquer ay politiciens ci dossier xale yi dee bëgg ñu ay convocation ñuy convoquer ñoo xam ne kenn xamu leen nañu convoquer ñu xam Abdoulaye Touré dafa porter plainte Pape Malick Ndour nañ ko convoquer déglu ko bu ñu bëggee ñu xam ne ñoom dëggantaan dañoo bëgg mu leer réconciliation boobu président gi may woote bu ñu bëggee dëggantaan ñu xam ni génn na si nga convoqué politicien bu ñu xam nañu activé plainte Pape Abdoulaye Touré ñu convoqué Pape Malick Ndour bu deful dara ñu bàyyi ak mu dem bu defee dara nag ñu teg ko yoon su nañu doog a xam ni président Diomaye génn na si li mu nekkoon ay réconciliation et cetera mais justice mi ngi def liggéeyam te dégguñu benn convocation journaliste yi waxuñu si wala ñu ñuy convoqué kenn xamu leen nañu convoqué politicien bu ñu xam ne dëggantaan réconciliation boobu muy wàcc génn na si après nag bu justice amee waaw mun nañ jubóo mais instant yi nii tant que justice amul jubóowuñu nañu teg jaay si yoon lii nag premier acte la d'ici quelques semaines bu bougéwul rek ñu dabaliwaat beneen manifestation di yéegal niveau nag niveau 1 la niveau 2 day gën a métti niveau 1 nañ ko jàppee pression bi rek niveau yi di gën a métti nañ. boo amee bac rek dem def formation mën ngaa dem nekk caissier du dara. kon Pape Malick amul diplôme économie amul mësta am tamit poste bu ko politique joxul gis naa ko mu koy weddi naan ay finance nangam waxul dëgg. maa ko défier fii waxul dëgg te bu weddee woonu maa ngi moom. seen caaxaan yi baleen ko. sama gars yi ziare naa leen di am Sénégal neex gars yi daal kun faral aj la ba ca kaw waaye kun faralul wàcc la ba ci suuf. alhamdulilah desewu Pape Mamadou Seck ca Daarul Muxti yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal te may ko àjjana barke Seydina Mohamed après nag am na polémique yu bëri ci am ndeysaan famille wax nañ def ay seede ak témoignage yu rafet ci ministre bi ak gouvernement bi ak waa parti bi ci boppam seen taxawaay ci moom pour man nag loolu doy na parce que diw baax na moom olof yi nee nañ dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax waaye tiktokeur boo xamante ne nii ku ko tëjal say buntu baaxoo amoo compétence kooku moom ay waxam ku koy déglu rek yow la engagé gars yi ñoom duñu wóoru ci benn chiffre pour critiquer nit ay làmmiñu daaroog Njaay Tuuba ak ñoom dañu jàpp ne ñoom ñooy Pastef képp ku leen tëjal say buntu baaxoo moo tax ay Fadilou Keita ak ay Maimouna Dièye yi ñoom sawaruñ ci ñoom nee nañ Maimouna Dièye amul compétence liñ ko dénk manum te joxewuñ benn chiffre de Maimouna Dièye ñi ko fi teg ëpp leen information ci moom muy jébale rapport toujours ñuy xam fan la toll ci li muy def ngeen taxaw ci seen compte TikTok ne manul te joxewoo benn chiffre bi wane ne. Njaay Tuuba yàgg làmmiñu daaru gis nga Njaay Tuuba caaxaan yi ngeen nekk Maimouna Dièye nekku ci li ngeen yaakaar Maimouna Dièye di ko def. ngeen taxaw ci seen compte TikTok ne manul te joxewoo benn chiffre bi wane ne manul sëñ Sidi Moxtaar nag dafa waxoon ne ku liggéeyul ku ne di nga jéppi waaye des na la jéppi ku liggéeyul da ngay jéppi ñi nga xam ne da ngay jàpp ne dañ laa war a dimbali waaye ñi nga xam ne dañ lay dimbale dañ lay jéppi yéen foofu ngeen toll vraiment TikTok du métier lu am solo la ci projet bi nag avant et après et pendant mësul bon lu baax la yéen a ngi def liggéey bu rafet parfois ñu koy apprécier mais pression bi ngeen di bëgg di teg nit ñi acharnement bi ngeen di def ci ay quelques ministres quelques DG loolu moom ça ne servira à rien génn leen ci yooyu bu fekkee projet bi rek moo leen ñor dee leen wane li positif critique ñëpp d'accord nañ ci mais acharnement moom ñun dañ koy bañ ba ñuy tëdd ba mel. temps yii passé jëloon ngeen fi yaa Aïda Mbodj ngeen ne Jamil Sané biñ ko nommé ba léegi jotul décrété Aïda Mbodj la ni waxi doof la demee ni ngeen ko waxee laa koy nettalee rek pour sénégalais yi xam ne da ngeen di saaraan parce que nomination bi décret moo fal Jamil Sané décret président de la république moo ko am ngeen jiñ loolu Aïda Mbodj ngeen dem ba ci biir xam naa ne xam ne li doxul ngeen daw génn ngeen daal ku tëj bunte yi rek baaxul baax na yéen tamit bu yàggee day mu mel ni baaxoo leen jaajëf des fois ngeen def lu baax de moom. yàq liggéey ci parti bi ak ci ëpp ay diplôme yaa ko gën a xam bàyyi leen seen caaxaan yi ku leen neex daal ngeen faral. yow damay laaj yow yaa gën a xam Bassirou Diomaye mu mën na leen kat mi ngi nii kayit wii lii laa ci jox kii laa ci jox kii laa ci jox woo ko téléphone nangam muy cëslaay lu dëgër waaye du day jël xaalis rek di joxe bàyyi leen seen caaxaan yi.
Njaay Tuba maa ngi gis nga indi benn mbàkke naan kii kenn dox ko jàng yow damay laaj yow yaa gën a xam Bassirou Diomaye Faye wala nga gën a xam président Sonko ki gën a baax ci parti bi ak ki dàq liggéey ci parti bi ak ki ëpp ay diplôme yaa ko gën a xam bàyyi leen seen caaxaan yi ku leen neex daal ngeen faral ko ku leen neexut ngeen xalab ko loolu ngeen def na ngeen war a baax parti bi yamal leen ñëpp nañ leen yamale parce que lee bu jaaroon fa mu war a jaar may mun a jee mii du ci am benn jafe-jafe waaye état moo ko jox ay critères nangam ak nangam ku ko def na nga ko jox xaalis nangam ak nangam ko def bu ko jox léegi nag loolee bu fekkee nit defu ko mënoo wax a wax ba mu jox la xaalis loolu na leen ci bàyyi xel may mun a jee mi ngeen di saraxee bàyyi leen ko ba mu nekk ci parti bi kenn nekkul ci parti bi leen sonnal parti bi kenn sonnalu ko parti bi bàyyi leen seen caaxaan yii dofut bay génn xaalis rek di joxe beneen bi soxna Pape Mamadou Seck waaw bu génnut wax lan lay wax maa ngi dégg yow Ndiaye Touba nga naan ko waaw heure bi nga génn koo génn mais moom moo gën a jege borom këram génn na àdduna am na ay tuuma yu ñu teg ci moom moo mën a génn laayal ko ñi ko doon dimbali ñi doon dimbali borom këram xam na ko ñi ko dimbali xam na ko yéen lu ngeen bëgg da ngeen a bëgg mun a pateeral wax na taxawaay bi may mun a jéey am ak fan la mën a àgg am na loo xam nag munu ko waaw am na loo xam si munu ko kon moom foog mu génn lu ngeen bëgg du génn wax moom moo gënoon a jege borom këram yor borom këram ba borom këram génn àdduna ci ay loxom yéen ngeen bëgg lan yéen gis ngeen yii ngeen nekk bàyyi leen ko te nit ñi bàyyi na leen xel de ku leen neex ngeen aj ku leen naqari ngeen aj waaw kuy mosle dara ngeen aj ku moslewu dara ngeen wàcc seen caaxaan yi ba leen ko nit ñi yeewu nan may mun a jël mënut a jël xaalis di joxe di wasaare rek mënut a nekk de gouvernement bi bu bëggee dimbali détenu yi xam na fi muy jaar ba dimbali leen mais boo ko jaaree ci ministère boobee na la wóor na ay document dañuy rempli ba mu leen di mën a jox xaalis bi dafa am aw yoon. ay influenceur laa bëgg a doon bu leen ko bàyyi parce que créateur de contenu laa bëgg a doon bu leen ko bàyyi parce que am ngeen benn plateau bu ñu leen di dugal ngeen yaakaar lii mooy liggéey du ngeen ay journaliste Sénégal dañoo war a dépasser fu ñuy jëlee wax kese di ko utiliser di am xaalis wax mayut kenn xaalis dëkk yi développé yëpp wax mayu leen xaalis c'est des ingénieurs wàcc ci terrain bi nekk ci li nga xam ne moom mooy di tabax di defar dugg ci usines yi loolu mooy maye alal loolu mooy liggéey bu digne nga retraité ñu defal la benn pension bu baax nga toog di fayeeku loolu mooy liggéey mais ay créateur de contenu bés boo amee 45 ans boo fi taxee kenn loolu jël naa la ay créateur de contenu yeneen boo juddu yoraat yeneen technologie yu bees nga waye di te yàggul siiw yàggul dégg ngeen maam ku leen ko wax na ngeen dagg vidéo bi dem taf ko wax man ku ma taf la te bu ma lay wax ay bal laa lay wax te bu ma lay fu ma la gis dana la noq da lañ xeex parce que yéen patriote yi kenn mënu ma ci ëpp leen ma doole mënu leen ma xale ngeen may xale mën ngeen a xeex mën naa xeex ku ma ci wax loolu war sa war a nga saaga ma dinaa la xool loo ma yebee bés bu ñu tasee maa ci manifeste daa la laaj loo ma yebee sànqa duul yi muy duul moom ñëpp xam nañ ne fenkat la mais nag yéen dama leen koy wax ngeen jàpp ngeen def ko seen bopp yi dem leen ngeen liggéey dem leen ci des formations ñu doon liggéey dem leen ngeen liggéey waat dégg ngeen ma génn leen ci loolu xaalis mi leen jox mun leen a fajal dara seen famille ñëpp dañuy yaakaar yéen a ngi àdduna li ci biiram te yoroon leen 100 francs yoroon leen ko maa ngi yéen a yem weer bi dee ñu fayee comp ko jox ko famille bi après toog xaar yàlla ñëpp yaakaar yaa ngi yor ay millions joxoo tante wala joxoo bàjjan wala joxoo naag mu mere la yaakaar ne buñ ci gouvernement bi léegi xool ko day ànd ak DG yi mais 1000 francs sa du la ko may fekk yorul leen da ngeen a yorul parce que yéen siiw ngeen bëgg te siiw mënu laa yóbbu fenn la lu bunte yóbbu ku leen wax dëgg ngeen mer man nag seen mer j'en fous je le mets ici là où je pense di jëntu ma ngeen mer wala ngeen ñàkk mer kontaan ngeen je m'en fous mer ngeen je m'en fous samay nit gi dama leen wax dëgg booy Dakar a ngi nii moo gën a ñàkk jom ñëpp mais léegi mi ngi liggéey Fall Paradise gën a ñàkk jom ñëpp mais mi ngi liggéey ay ñoom dofu Sonko yi ngay gis ni ñoo gën a con ñëpp mais ñi ngi liggéey yéen tamit dem leen ngeen liggéey loolu am ci lu ma leen di wax falaa yem ak yéen nag bu ngeen ko daggee yóbbu ma nag dagg samay wax nag jël ko déformé ko dinaa ñëwaat talal sama laaf yekk leen keteme wax la ma waxaatoon te du ma ci dellu ginnaaw dégg ngeen ma lu ma leen di wax nekk leen ay nit te ngeen aussi tamit ngeen bàyyi ndara paanu jàmbur bi ngeen di kii ci kii bi jeex na combat bi jeex na dencaat leen ko ñu molo def gàmmu bi xam ngeen dimbal leen ma rek dama leen koo ñaan sonn nañ quoi sonn nañ ci sama tuuti jàmbur bi ngeen jàpp ci benn di ko fi génne dégg ngeen ma doy na merci tuus bi doy na bëggatuñ màgget dafa màgget yu bees la ñuy lijjanti ay sànni tool yi dimbal leen nañ am yeneen yu bees waaye bii moom moo ko moom ñëpp xam nañ ne moo ko moom mais garaawul nañ baa am sedd yaru na bàyyi leen ko instant bi toll nii daa fay
parce que li gën a métti mooy nga dem ba ci ay 18 000 personnes di seetaan nga naan non nampaloon naa ko mais nampal bi en direct la woon xam nga loolu baaxul xam ngeen ne loolu doy waar la ah léegi nag la guerrière yoo visa yoo zaal yoo ay Boy Dakar yoo ay Adama Fall Paradise dofu kii ni ñu ko wax sax dofu Sonko tout ça delloo leen tusu jàmbur ba fa mu nekkoon moo ko moom delloo leen ko yëfam Yaraax la dëkk delloo leen ko moo ko moom Mbay Wëndeelu yow tamit imbécile nga Mbay Wëndeelu dencal tusu jàmbur bi bul ko génneeti yaa fi toogoon naan ay ku ma ko laaj ma jox la ko xam naa jox nga ko Sénégal yëpp defe naa nga dencal yëfu jàmbur delloo yëfu jàmbur moomoo ko dégg nga maam falaa ci bëggoon a yem dégg naa nag Pape nekk fii naan ay non c'est que c'est-à-dire yee man dañ ma ko amaale ma supprimer ko waaw baax na waaye gis nga rek ñun gis rek nga gis boo ci amee benn bàkkaar am nañ ci ñaar boo ci amee ñaar am nañ ci ñaar boo ci amee ñett am nañ ci ñett li nga gis rek lañ gis point amul yaa xalaatee dañ ba am seet ñëpp laay yoole ñu ko gis ñëpp daa leen yoole ay ñoom jiji moom mu naan gisuma affaire lan la ndekete yoo moom mu ngi ci yu baari toog ak bon baa boobu dafa yaa dëgg mi noonu ah yéen ma koy laajaat xam ma kii ko rek après ma kii ko rek moom ma jaara fi génn live bi bu ma kenn yóbbu nag waxuma fi lu bees de billaay walaay du samay wax nag du samay wax xaaral ma dindi martyr yi ndax mooy wax ay toj martyr yi ak Seydina Ousmane Sonko wala kii di Bassirou Diomaye Diakhar son excellence Bassirou Diomaye Diakhar lu ma bëgg ñu nekk fi kii laay bëgg mu nekk fi xaaral aduma sax waaw kay nag merci beaucoup waaw kay lii laa bëggoon a wax lii non tëboo ko de daa taxaw ci ginnaawam rek li ngeen ñaaw xalaat yëpp dafa yaay ngeen doon déggu leen lii laa leen bëgg indil Pikine ginnaaw raay xaw ma Pikine ginnaaw raay xaw ma côté xaw ma ban école la nu mu tuddati lii gis ngeen xale yi fi ñuy sangoo Pikine la ci wetu gaaru teer bi mooy canalisation yooyu nekk foofu noonu ndox moomu noonu ci la xale yii nekk di sangu te xam ngeen ne ndox yii nii lépp lay rax salte bu bon la te xale yi di ci sangu nii buñ paree nii lañuy ñibbee seen kër buñ demee seen yaay ak seen papa yi duñ xam tey examtion ni lan lañ doon def mën na fa jaare lekk xam naa dañoo nar a restreindre sama life bi dimbal leen ma rek ma dindi xam naa booy di mu doon booy la xaa leen dama koy génnee nii waaw kay nii laa koy génnee ngeen xool ko nii waaw kay merci beaucoup mi ngi nii yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Pikine wala fu ngeen mënti dëkk whatever gis nga li ngeen gis nii ngir yàlla ak yonent bi seen doom yi dee leen surveiller seen doom yi mën naa am serpent mën naa am lépp mais am na lu gën a dangereux serpent muy lan muy microbe yi muy am lii ay caniveau la ay c'est eau usée la lu ne ci am xale yi fii la ñuy dem di sangu guñ ciy sangu nag doy na waar nga xam bés buñ ci jëlee maladie mun na doon maladie contagieuse noonu lañ koy waxee n'est-ce pas yoo xam tey sax mën na wàll seeni moroom xale te bu leen wàllee après gis ngeen ay épidémie lay indi te ku ci nekk wajur bu ci nekk te instant ni war ngaa mën a xool say doom bu ñu génnee bu ñu ñëwaatee duggaat ci biir kër gi wala bu ñuy génn di dem ngeen surveiller leen bu ngeen leen mënti surveiller bu ñuy dem bu ñëwee ngeen leen jubali leen douche ba directement defal leen ndox eau de javel comme sama maam ni ma doon def sama maam damay dem fubali ñëw bu may fubali en état mag laa wax de damay ñëw cëpp mu ne ma ca douche ba directement du ma jàdd fenn damaa dem ba dama ko tàmm ba bu ma dugg see ci kër gi tak rek samay godaas moo ko sumee teg directement damay jàdd parce que suñ douche bi ngay njëkk a jot mu ngi ci wetu buntu kër gi à droite damay dugg rek jubali douche ba directement bu ma duggee summi samay mbubu xooj sama mbubu ba mu baax def ci eau de javel bu fekkee loo xam ne du yëbb la ma def ci eau de def ci omo xooj ko foofu noonu ba mu génn ma teg dugg ci douche bi sangu benn yoon xëppoo ndox ba pare dem jëli sama serviette bu ma ñëwee sangu jël leen seen doom yi ngeen leen def loolu parce que nawet booy la ñuy def booy buñ génnee fu ne la ñuy sangu tey fii nii tey exemple ni xale mën na fay dugg lab wala dara mu xóot tombé foo xam ne fu xóot la mu dugg fa du mën a génn mu ñàkk fa bakkanam après ñu naan non état bi dañoo war tëj caniveau yi c'est que c'est-à-dire te fekk la li gënte woo say doom bu génnee fu ñu jëm lii Pikine la xewe nag mu ngi nii ñu bind xaaral ma wëlbati affaire bi ndax di ngeen ko mën a lire s'il vous plaît je m'en excuse sama écran moo xaw a lëndëm tuuti samay bët temps yi dafa wax
dafa neexul gis ngeen Pikine ginnaaw raay la mu ne derrière école Apix les enfants se baignent dans les xawma lan ak lan dans les eaux usées et nii na nii du ma ko gis n'est-ce pas di ngeen ko gis daal man sama bët yi naa neexatul ma gis la mu yóbbee lii lépp mbaam xàll bi waaw kay gis ngeen ni mu demee du kon nag yéen ñi nga xam ne yéen bëkk dëkk Pikine ginnaaw raay seen doom yi dañ leen surveiller parce que fii dañuy sangujee te fi ñuy sangujee nii ay ndoxu foos la ndoxu taw beeg ndoxu foos bi yëpp ay jaxasoo ñëw dégg ngeen ma bu baax a baax kon lijjanti leen seen doom yi danañ xool seen doom yi bu baax a baax macha allah léegi nag man noonu sama bos sama yos danaa ko surveiller bu ñu wàccee ci buntu kër gi après bu ñu bëree pare na jàpp léegi maa leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di kontaan ci yéen di leen wax ne yàlla na yàlla defal jàmm defal leen tawfeex bu baax a baax dajaak salaam ci Seydina Muhammad di wax ne xam naa ba suba insha allahu rabbi demee moom mën naa ma taal live mën naa ma bañ a taal live parce que mën naa ma bañ a am temps parce que suba la vendredi daa ma rek daa am yu bëri yoo xam ne weekend bi booy waaj a dugg liggéey bi dafay bari yéen ma gën a xam amul benn problème ADC merci beaucoup kontaan naa ci yéen cat ba cat ñi fi yéegoon ay ñoom Pam Nango la guerrière ay Fima ay Visa xam nga ay Fa xam nga ay ñoom Mika gaa yooyu yëpp ay ñoom Sanka Kona ñi fi yéeg ñëpp xam nga kontaan naa ci yéen ay Rose yéen ñëpp bégg naa ci yéen kontaan naa ci yéen te ñi nga xamante tamit yéeguñu dañu xam ne ñëpp mënuñoo yéeg très sincèrement laaj ko sa baay wala yaa sa baay lu muy liggéey ba pare boo waxee sa papa lu muy liggéey ba pare après nga ñëw wax lu muy liggéey merci pour vous tous parce que indi ngeen fi débat bu contradictoire boo xam ne te dimbale ngeen à ce que ñi nga xam ñoom ñooy jël discours Diomaye bi bu ko modifier xam nga am luñ ci wax loo xam ne c'est pas du tout vrai ay fen la ngeen jël ko ngeen démentir ko xamal peuple sénégalais bi li nga xam ne moom moo am dans la réalité parce que ñun suñu bopp ñun ñoo doon jël bu président génnee wala mu def leneen ñu génn wax ci discours bi ñu ñoo ci noppi moom moo taxoon mu demee noonu mais nag dootuñu noppeeti parce que duñ may benn bande muy porox ndollu di dugg ay porox ndollu di ñëw invité nañ leen à ce que nag ñu accepter ku ne combat bi ni ñu koy combattre diverses idées day am mais nag ñun ñëpp ñoo bokk benn xeex ñoo bokk benn objectif ñoo bokk benn réussite bu ñu bëggal Sénégal kon ñëpp na leen yàlla jàmmal dafa leen tawfeex bu baax a baax def Sénégal jàmm te képp kuy ñaanal Sonko ak Diomaye ñu tas ci kaw Diomaye nekk ci dëgg bañ a nekk ci dëgg nag bu nekk fekkee Diomaye mi nekk ci dëgg moom Ousmane Sonko yàlla buñ tas képp kuy ñaan ñoom ñaan ñu tas yàlla na sa sëyu ndey ak sa sëyu baay tas yàlla na sa jabar ji abandonné yóbbaale say doom yàlla nga fi jaaree bu fekkee da ngay liggéey yàlla nga dàq waaw kay doo am benn inabilité bu fekkee da ngaa ne bëgg Sénégal bañ a avancé Diomaye ak Sonko tàqali ko yàlla na yàlla defal loolu yëpp yéen tamit yàlla ngeen tàqali ko képp ku ngeen mës a am seen àddina incha allahu rabbi képp ko xam ne dafa bëgg Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci jàmm Sénégal émergé ñëpp nekk si jàmm ba Sénégal émergent bañ doon laaj mu am yàlla na la yàlla defal loolu yow tamit nga émergé ba sa famille yëpp yëg ko ba Sénégal yëpp yëg ko yow mi may saaga Ganda Sow yow yaa ma saaga yaa ma saaga te waxuma ak yow waxaanuma ak yow bu fekkee nag yow da nga cee bokk yow yàlla na sa papa tas ak sa yaay yàlla na ko sa yaay di ko fanaan loo ci suuf paa bi mère bi tëdd ci kaw paa bi tëdd ci suuf ba ci ak mu génne ko néeg bi am naa ci droit waxuma ak yow dama ne képp ku bañ Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak képp kuy ñaan pour ñu tàqali ko yàlla na nga tas boo ci bokkul koy bokkoo ci baal ko saagaru dara yow dañoo bokk yaay yow bokkuñ yaay bokkuñ papa man sama yaay la sama papa la bokkuñ ndey bokkuñ baay kon buñ la saagaa yow bul fayu mais man ku ma saaga dinaa fayu danaa xam ni may saaga dinaa fayu ba sama sëriñ bi ci suuf macha allah du xam ne man def naa erreur def naa njaaxum loolu daal laa ñaan sama ñaan la maa ko fi teg ku ci bokkul sa yoon nekku ci patriote yi nag yéen nag maa ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dakk saawaan baawaan xale jigéen ñi amul jëkkër yàlla na ne yàlla mooy jëkkër yi baax yu mel ne son excellence Ousmane Sonko waxuma Diomaye de Sonko laa wax yàlla na yàlla may jëkkër yu mel ne Ousmane Sonko parce que xam naa loolu ngeen bëgg ma ñaanal leen ndax ay défaillante ngeen yàlla na yàlla may ay jëkkër yoo xam ne dañuy mel ne xam nga gaa yi baax yi góor yi nga xam ne tamit puusuñu paasuñu yàlla na yàlla may ay soxna yu mel ne soxna su baax yi yu nekk ci dëkk bi waaw kay du ma tudd kenn nag parce que jigéen ñi dañoo gaaw a sosal nit waaw kay léegi nag ñi nga xam ne bëgg nañ ñaareel nag yàlla na leen yàlla may ñaareel yu baax yu mel ne ñaareel Ousmane Sonko bi awa beeg ñaareel bi loolu kay nit ku ne war nga ko mën a ñaanal sa bopp léegi nag képp koo xam ne nag yaa ñaan yàlla Sénégal dellu ginnaaw
Ousmane Sonko échec ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye échec yàlla nga échec yàlla na nga échec yàlla nga échec yàlla nga échec ci barki guddi àjjuma ji yàlla na nga échec ba ñëpp xam ne échec nga ku ñaanal Sénégal mu échec laa wax nag parce que am naa droit bi yàlla moo ne ma ku la tooñ am nga droit fayu am nga soxna man ndax am naa soxna lu ci sa yoon dama lay wax la Jiji waxoon de yaa la wax lu Jiji waxoon de baax na de li jënti sa soxna moo gën ngeen li jënt sama soxna man sama soxna sa yoon nekk parce que mu ñëw fi waxuma say waxi soxna dégg nga maam voilà yem ak ci yow léegi nag képp koo xam ne dafa ñaan nag pour échouer son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye échouer wala moom Ousmane Sonko ñu tàqalikoo yàlla na sa papa sa yaay tàqalikoo wala boo amee soxna yàlla nga tàqalikoo sa jabar di nga gën a bëgg incha allah boo amee ñaari jabar yàlla na ñaar yëpp bàyyendoo benn jour yàlla na sa doom yëpp dem ànd ak seen maam ak seen yaay amin saagoo ma kenn de sama ñaan la maa ko ñaan képp ku ko def nag boo ci gisee sa bopp je m'en fous hein ma suis là hein leer na wala du noonu dañuy reewantal de xoolal duñ bindaat de kenn du ci bindaat gis nga leen ak ñoo bëgg jigéen APDC ak ñoo bëgg jigéen gis nga ma waxee yàlla ngeen tas ak seen jabar yi yàlla ngeen tas ak ñi ngeen kii xoolal ñoom ñëpp daw nañ kenn bindatul génn nañ live bi jigéen ki boppam il aime la femme defe naa yi samay bàjjen ngeen ne ni ngeen bëgg jigéen dama leen la ñaanal ci jigéen rek ngeen daw ndax ngeen a bëgg jigéen ngeen li ma tax kay génn ma ki génne affaire ba ci bëri góor ñi bëgg jigéen ñi bëgg góor parce que xam ngeen ne yéen tamit waa APR nag ñàkk ngeen jom de ndax ngeen di xoolee seen i jigéen di génn jigéen ba góoru patriote yi ndax ngeen di xoolee loolu du ngeen jël ci xale yi seen xale yi du ngeen ci jël xam naa ne mënuñoo am jëkkër léegi du ngeen ci jël ngir yàlla yonent bi ñun ngeen bàyyi ñun ñu jëlante suñu biir mais góoru patriote yi moom dañuy jël ci patriote yi jigéen ñi dem jël ci APR suñu jigéen ñi mais góoru APR si moom du jël kenn wala ay ngóoru ngaale ngeen dañ ay góoru ngaale ngeen kenn ma xam ne góoru ngaale ngeen fekk ay góoru ngaale ngeen génn ay góoru ngaale ngeen ñëpp xam ne ay góoru ngaale ngeen ndax lii jikko bi ngeen yor nii jikkoy ngóoru ngaale la jikkoy ngóoru ngaale ngeen yor man bi fi toogee ba tey mosuma dégg ñu ne benn APR si takk na jabar ban jabar lay jël APR si mënuñoo am jëkkër barki alxuraan kenn da ngeen a lamb nag lamb ngeen nag Adja la ma wax dëgg di Babel barki alxuraan kenn dañoo lamb yéen déglu leen yéen bi fi Ousmane Sonko dugg see ba tey dégg ngeen fi parce que APR si bu am jëkkër doon ko dégg mukk dañoo lamb ay mairie perte lañ loolu day am nañu am jëkkër duñ ci takk kenn laaj déggoon ma takk ñu takk ko loolu yàq na ay dóor la loolu rek xam nga mooy loolu mais xoolal li ci des wóor na yàlla kenn mënu ci am jëkkër parce que dañoo lamb samay doom bàjjal mais lamb baaxul lamb da lay merloo da ngay mer rek da ngay gis xale yi jigéenu ab pacifiens yi ni ñu jongomawee ni ñu macha allah yi ñi nga xam dañoo am jëkkër nga gis leen ni ñu jongomawee tey di wax ndànk mbañ a mel ne fi ma borom lamañ bu tax bi ay ñoom Asifi ay ñoom Mariama Babel ay ñoom Adja Babel nii bu ngeen leen gisee da ngay xam ne ñii nii ay c'est des enfants ay enfants lañ boo bësee seen kii da ngay xam ne ñii ay enfants lañ barki dem lañ juddu mais ñee boo leen déggee bët tey xam na ay troisième ànd lañ ay borom orsin lañ barki alxuraanu karim soo ko seet na wóor na yàlla boo leen xoolee rek ay borom orsin ngay gis ay troisième âge ay borom 50 ans yi ay ñoom jiji genre paa yooyu noonu xam nga ñoo fa nekk te ñoom jiji nee nañ duñ ci jël ñoo bañ orsi nee na takkul moo bañ dama ji la ko napp kii moom jiji moom ay rappellement la dese moom instant mi toll nii xale yi dañ koy bëgg mais moo bañ moom nee naa ko dama jël ci ñoom gaynde ay ñoom tigres ñooñu taxul leen nag bu ñu tuddee seen bopp seetlu leen waa après bu ñu tuddee seen bopp ay gaynde makki ay kurra makki ay tur yooyu noonu ay tigres ay njaay tampi parce que di tuddee seen bopp xale jigéen parce que di tuddee seen bopp ay chichi ay panthère ay visa ay la guerrière ay ñoom ABC dafa neex boo koy wax ay ñoom la waa kay indisciple day seet li ay xoolu jëkkëram dëggal turu olof boobu xoolu jëkkëram macha allah mais ñee ay gaynde ay bukke ay mbaam xuux ak loolu la ñuy tuddee seen bopp moo doon nga leen fi yàgg wóor na yàlla da ngeen fi yàgg de
wóor na yàlla di ngeen fi yàgg fii di ngeen fi yàgg waaw kay ay mami waaw mami dafa ne mami xam nga mami tur bu gàtt la ba pare xam nga dafa am lu mu làmboo lu bari mais ñee ay kumba kokki bay wëndeel ay kumba kokki ay sarata ay mama Dede ay mama Africa waa APR nag waa APR changé leen seen tur yi nag seen tur yi bi ngeen ko defee ba tey mun leen a dem tuuti leen paasu leen tu yàlla sama gars yi damaa bëgg ñu àndoo ñu seetaan discours bii àdduna gudd na tànk te doy waar ñi ñëw ma am lu ma leen fàttalil wallaay fàtte xajul fi ngeen xool diggante Sonko ak Diomaye ni ñu yoree réew mi seen diggante kër diini yi entre Macky Sall ak njabootam ni ñu yoroon réew mi seen diggante kër diini yi fee dañ daan jaxase ba kër diini di jaxasoo waaye ñii dañu ñëw di boole bu ngeen seetaanee vidéo après ma fàttali leen ngeen xam li ma bëgg a wax lan la nañ dal vidéo bi bismillah leen koo jox dalal gan man mii maa ko jënd jox ko xilaafa gi ku nekk di xalifa boo ñu ko toog dootul nekk kon kii dëkk fii nangam non na nekk benn résidence maa ko joxe kër gii sama doom wax porte-parole bi amee wax itam maa ngi terrain 900 mètres carrés mi ngi nii mën naa leen koo jox nga jox ko macha allah. gis ngeen ko léegi nag li ma bëgg a fàttali en 2021 2020 yooyu noonu ay 2019 jamono corona bi boo leen xoolee Ahmed Khalifa Niass toogoon na fi yéen a ngi fàtte audio boo fiwutu mu naan alaaji bu ndaw yow laay waxat du ma sa morom sa bàyyi laa sama tante dajji leen ngeen delloo ma sama kër sama buntu kër waa law ne dajji tante ba taalibe yi ku tasaat ba defaraat tante bi fi nekk actuel nii en 2020 loolu boobu kan moo fi nekkoon Macky Sall kon dafa Macky Sall da nekk daf leen a jaxase ba Ahmed Khalifa Niass nangu tàntam léegi ba fi ñoom Diomaye ñëwee boole leen ba Ahmed Khalifa Niass joxeaat li nga xam ne mooy terrain 900 mètres carrés pour état bi nee na mu tabaxal ko waa kër ga ñu mën a recevoir ay gën xoolal bii maanaam mature ak la xewoon bu njëkk te li ko daan waral lan la ñaar ñu bokk benn famille bokk papa wala ñu bokk maam bokk nekk sëriñ am programme ñoom ñëpp nga ñëw ne ko kii kaay fekk ci sama programme système bi may doxalee réew mi kii lànk kii nangu nga jël ki nangu jël xaalis di ko jox léegi bu événement jotee moom mën a tabax këram mën a defar ay gënam mën a beral ay gënam kii du ko mën su boobaa wala nga jël xaalis wax na leen ko jox ngir kër gi ñoom ñi nga xam ne ñoo àndayo ñu séddoo ko ñee duñu am léegi su boobu loolu moo daan waral féewaloo bi léegi ñoom Sonko Diomaye na ñoom duñu def noonu ñoom ànduñoo kenn di la jox xaalis loolu moo waral tey ñu mën a nekkaat benn ba amee xel ñu kontaanaat ba ñëwaat bokk ak kër gi toogaat waxtaanaat ba ne dina joxaat terrain wax xamee la nag moom lu nekk mën na ko wax mën na cee génnaat lu nekk mën na cee génn waaye loolu wax man li ma taxaw mooy acte bi mu def kon ñii dañu ñëw pour boole nit ñi dañoo yor jikkoy pusa ñoom Sonko ak Diomaye mais ñii dañoo yor jikkoy lañ seet daan ko très séparé ñii dañu ñëw di boole lii rek firnde la ci ndax sama kilifa daf ma doon jàngal mu ne